seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw ñu fas yéene waxtaane diggante Iran ak Israël. Israël di réew mu ndaw maanaam boo boolee Israël lépp juróom-ñaar fukki yoon ak juróom moom la ko Iran ëppee. juróom-ñaar fukki yoon ak juróom 75 fois moom la ko Iran ëppee. kon Iran du réew mu ndaw, réew mu mag la ba noppi bëri montagne. réew mu bëri montagne ba noppi Iran nekk réew moo xam ne ni dafa frontière ak réew yu bëree bëri bokk na ci xaliju Aman ak xalijul Arabi, bokk na ci Kazakhstan, bokk na ci Turkmanistan, bokk na ci ñim frontière, bokk na ci Afghanistan, bokk na ci Azerbaïdjan ak Pakistan. ñoom ñëpp frontière na ak ñoom. xalijul Arabi ak xaliju Aman yëpp dafa frontière ak ñoom. kon réew mu yaatu la ba noppi. Iran dafa ne ci diggante boo xam ne nii diggante bu stratégie la, mooy ci sowu Asie ak diggu Asie ak penku Asie yëpp dañ koo séq. kon point bu stratégie la moom Iran. te Iran moom moo occupé Madiixu Hormuz, fi ñuy wax Madiixu Hormuz nga xam ne li gën a bëri ci maanaam pétrole adduna bi, ndax golfe arabe tam tuddoon golfe perse, pétrole ba fay jógee ma ngi jaare Madiixu Hormuz. foofu lay jaare daal di dugg ci xalijul Arabi, continuer jàll fu muy dem mu doog faa dem ci àdduna bi. foofu rek bu ko Iran bloqué woon rek mën nga ne àdduna bi léppay taxaw, maanaam pétrole bi day ñàkk. te Moyen-Orient ñoo ëpp lu ñu produire pétrole, ndax réew golfe bi ñoom ñëpp am pétrole, réew yëpp am pétrole. nga xam ne bu ko bloqué woon rek maanaam économie mondiale bi day paralysé comme Égypte rek bu tëjoon canal de Suez rek commerce mondial bi lu ci bëri day paralysé. noonu la Madiixu Hormuz mel. Madiixu Hormuz te Iran moo ko saytu ndax moo ci ëppale. moom ak Aman ñoo ko seq, waaye Iran moo ci ëppale. Iran bu ko tëjoon rek lu bëri dana yàqu ci àdduna bi. ci àdduna bi léppay yokk. Iran yaatuwaayu Iran mi ngi nekk 1,148,195 millions carré. 1,148,195 millions carré. 1,148,195 kilomètres carré. loolu mooy Iran. kon du réew mu ndaw, réew mu mag la. Iran nekk réew moo xam ne nii réew mu yàgg ci civilisation la. ca jamonoy aylaam ña fa dëkkoon nga xam ne ñooy aylaam yi ak ñi ñuy wax luulubiyuun ak midiyuun yi ak perse yi ak parisiyuun yi ak saasaaniyuun yi. perse yi ne buñ ko waxee mooy axmiiniyuun yi nga xam ne ñoom
ñoo njëkk a créé empire bu Rome yi empire bu Perse jàmmaarloo nag ak grec yi xam ne Alexandre le Grand moo ko daane moom ak Darius III ñoo jàmmaarloo woon moom mu gañe Darius III ci la empire Arménie yooyu nga xam ne ku ñuy wax Kourous moo ko créé te empire boobu moo daane nguurug pharaon yi empire boobu moo ko daane ki ñuy wax Cambyse moo ko daane kon ci ngay gisee ne Perse yi dañoo yàgg am doole ndax Perse yi jàmmaarloo nañ ak nguur yi nekkoon Irak dañ leen di wax Sumari maanaam nguuru Sumari nga xam ne moo njëkk am ci Irak Aylaami yoon yi nga xam ne ñu ngi dëkkoon Iran ñoo daane nguur googee ñoo ko daane maanaam nguur gu taxaw ci Irak jamono yooyee man nga ne Iran moo koy daane mooy nguuru Perse yi wala ñu dëkk woon ci fii Iran nekk ñoo leen di daane ba ci ki ñuy wax Nabukadnasar wala Ashuri yi Aylaami yoon yi ñoo leen daane ak Midi yoon yi ñoo leen daane waaye kii ñuy wax Nabukadnasar it ba tey Kourous moo ko daane moo daane ak nguuram juif yi tey ji juif yi nga xam ne ñooy xeex Iran tey moom moo leen delloowaat bi nga xamee ne Nabukadnasar jële woon na leen Babylone jële na leen Iran Palestine daane temple bu Salomon ba moom mooy ki nga xam ne nii moo leen bi mu daanee Babil la daan leen di jëlaat yóbbuwaat leen Palestine tabaxalaat leen temple bu Salomon ba nga xam ne moom moo delloo juif yi moom Kourous ki ñuy wax Kourous moo tax am na ko ñuy wax Abul Kalam Azad nee na moom mooy Dul Qarnayni ndax dafa am allié ak juif yi moom nag mooy ki njëkk a taxawal empire bu Perse yi donte nag am na nguur yu ko jiitu yu bëree bëri waaye mooy ki njëkk a taxawal empire nga xam ne nguur gu yaatu la woon goo xam ne ni mu ngi tàmbalee woon fii Pakistan nekk tey continuer jàll ba fii Turquie nekk tey jàpp Égypte lépp moo ko yëlifoon nga xam ne nguur gu yaatu la woon waaye bi nga xamee ne it nguuru grec yi jeex na Romain yi jeexal nañ ko jamonoy Cléopâtre ak Julius César yi ñuy wax Agastes gagné Cléopâtre ci benn xare bu ñuy wax Actium ci la Romain yi nangu Égypte waaye da ngay gis ne Romain yi am na beneen nguur boo xamee nii bi Alexandre le Grand daane nguuruk Arménie yoon yi beneen nguur dafa judduwaat bu ñuy wax Paris yoon yi ñooy jàmmaarloo nañ ak Romain yi ba ni nguuruk Sasani yoon yi dikkee Sasani yoon yi nag jàmmaarloo ak Romain yi ba kuy jàng da ngay dégg alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin nga xam ne diggante Perse yi la ak Romain yi nga xam ne lu yàgg la ba ni l'islam dikkee jàmmaarloo ak Sasani yoon yi ba niñ leen gañee nag ci xareb Qadisiya ak xareb Nahawand ak xare yu bëree bëri ba ni Perse yi nag daal di dugg ci lislaam léegi nag mu nekk réewum lislaam donte nag am na ay ñu fa jaar ndax gannaaw xulafa u rashidun dawlatu amawiya ñëw nañ fa dawlatul abbasiya ñëw nañ fa ba ni dawlatu safawiya dikkee ba ni dawlatul bahlawiya nga xam ne bahlawiya ñoom nag bahlawiya ñooñu nag ñoom ci la leen ayatollah Ali Khomeini daane leen ayatollah Khomeini daal di daane dawlatul bahlawiya mooy Mahmoud Rida Pahlavi daal di koy daane Mohammad Rida Pahlavi bi mu ko daanee nag daal di créer nag république islamique moom ayatollah Khomeini ci 1979
ci la ko créé moom nag mooy dox ba léegi nga xam ne république islamique la Iran. léegi Iran mu nekk réew moo xam ne réew mu yàgg a bañ la ba noppi nag Iran ci boppam nekk réew moo xam ne nii day dimbale ay mbokki réewam yi nga xam ne ñoo néew doole dañ leen occidentaux yi dañ leen néewal doole bokk na ci Palestine ndax Palestine Israël bañ leen fa andee mooy bi leen fa anglais dëkkale ñu ne fa ñuy jàmmaarloo ak palestiniens yi di xeex ak ñoom Hamas Iran moo koy jàppale waaye Hezbollah yi nga xam ne moo jàmmaarloo Israël ba génne ko sud Liban Iran moo koy jàppale waaye Houthiyun yi nekk fële ci Yaman it Iran moo leen di jàppale xam ne kon mi ngi jàppale ay mbokki jullitam ngir lan ñu def résistance ngir xeex ak ñi nga xam ne nii dañoo bëgg a nangu seen suuf jàmmaarloo ak ñoom ba jël seen indépendance am seen suufas bopp moom seen bopp. noonu it la doon jàppale Syrie xam ne régime mu Bachar el Assad moom ak Iran dañu amoon ay alliés yu dëgër. léegi nag Israël bu ñu ko tuddee rek mën ngaa tudd Amérique mën na tudd occidentaux yëpp rek réewu occidentaux yi. Israël moom nag kim gën a jàpp ne mooy ab noonam mooy Iran te Iran it lim gëmin mooy Israël wurta am lépp Palestine la suufas Palestine la. léegi Israël moom it nag day défendre day xeex Iran waaye nan la koy xeexee mooy jàmmaarloo nag Hamas jàmmaarloo nag Hezbollah jàmmaarloo nag Houthiyun yi jàmmaarloo Syrie jàmmaarloo Iran loolu lépp réew mu ndaw moo xam ne nii 7 millions lañ 7 millions personnes moom lañ Israël 7 millions personnes lañ ba noppi Israël ak Palestine gépp Palestine ak Israël boo ko boolee lépp àggut 27 kilomètres 27000 kilomètres àggut 27000 kilomètres boo leen boolee lépp àggu ko kon réew mu ndaw la maanaam Iran mën na ko juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar fukki Israël ak juróom boolee mooy Iran. léegi réew moomu nag su mënee songu ab xare boo xam ne nii lu jege ñaari at mi ngi koy xeex ak Hamas Houthiyun di jàppale Hamas Hezbollah duggoon na ci donte mujj nañ négocier mooy bi ñu rayee Cheikh Hassan Nasrallah léegi nag mujj gi nag léegi ñu mujj négocier ak Israël léegi daal di def cessez-le-feu foofu nag da ngay gis ne jamono yooyee Israël mi ngi cokkaas Iran booba nag da doon xool nan la Iran tooge moo tax mu cokkaas ko dem bombardé ñëwaat Iran fayu mu demaat bombardé ñëwaat Iran fayu ku nekk di wan sa morom ne duma ko mujje maanaam ni xale yi def njoos foofu nag fi la Israël jànge Iran donc fu la ko jànge ba xam nan la koy songe beneen ba ci topp mooy Iran it ci wàllu renseignement da cee war a gën a liggéey bu baax a baax ndax renseignement dafa des surtout ñi nga xam ne dañoo ne ci biir Iran nekk ay traître ay trian ay traître war sam réew mënut a passé nga nekk ci biiru réew nga nekk perse nekk iranien nekk jullit ba noppi yow ngay joxe secret yi fa nekk te it dañ bàyyi xel ne Iran am na ay juif biir Iran dafa am ay juif kon même loo nekk juif war ngaa xam ne yow sa réew mooy Iran
yëpp di ko bàyyi xel dafa am solo. léegi nag Israël nag moom li nga xam ne nii moom la ne Iran du ko am mooy bombe nucléaire la ne Iran du ko am ndax moom jàpp na ne bu ko Iran amee rek moom mooy yàqu na moom maanaam moom def koy tas ndax jàpp na ne bombe nucléaire yooyu bu jàllee ci Hamas wala mu jaar ci Housiyoon yi wala Hezbollah jël ko wala Iran ci bopp jël ko jàpp na ne moom sécurité am day menacé wu. réew arab yi jàpp nañ ne ñoom it Iran bu amee nucléaire du baax ci ñoom léegi nag Iran ci Israël ci boppam nag ne moom du seetaan Iran di am nucléaire. Iran nag li ko gën a tardeel ci wàllu nucléaire mooy bokk gi mu bokk ci lajnatu dawli li taqati darriya mooy ñi nga xam ne nii ñooy contrôler wàllu nucléaire ci Nations Unies bokk gam ca bokk lu ko gën a tardeel ca la bokk ndax ñooñu buñ nekkee di contrôler say nucléaire di xool ba xam yaa ngi waaj a am arme nucléaire wala nucléaire pour wàllu énergie donc ngay defar léegi nag foofu nag diggante boobu day yàgg ndax doo ko mën a am ndax toujours ñu ngi lay contrôler defar la caméra surveillée te caméra surveillée yooyu dañuy dem a dem ba xam say mbir te secret yooyu mën naa dem ci sab noon secret yooyu mën nañ koo génne jox ko sab noon jox ko Israël jox ko Amérique ndax nañ bàyyi xel ne Nations Unies daa am lu koy financé Nations Unies guerre bi sax déggoo ko ci daanaka ñoom amuñ njariñ waaw daanaka dañ ko fee teg rek la pour di ko utiliser woo waaye Nations Unies amul benn njariñ amu ko ndax luñ teg loo xam ne dañ naan juróomi réew yi ñoo am droit veto juróomi réew yi luñ d'accordul rek kenn du ca wéy waaw buñ defee veto conseil de sécurité buñ dajee juróomi réew yi ñoom muy Angleterre France ak Amérique ak Russie ak Chine juróomi réew yi luñ d'accordul du sotti buñ defee veto du jàll. léegi nag yeneen réew yi moom zéro nga xam ne Israël lu ko neex lay def bu conseil de sécurité dajee buñ ne dañuy condamner Israël Amérique dugal droit veto mu yàqu du sotti kon Israël lu ko neex lay def kon ana Nations Unies amul njariñ ndax guerre bi am na ci yoo xam ne nii waruñoo bàyyi muy wéy la ca toppit mooy Israël mi ngi bombardé ndax ñaar la ñuy tegal Iran nangoo négocier wala ñu bombardé la te négociation bi proposé li Amérique bëgg moom ngay def maanaam li Amérique proposé mooy doo am nucléaire sa nucléaire zéro doo ko am loolu nag arrangé wut Iran te léegi négociation boobu arrangé wu ko te négociation bu amut ñi guerre ak moom léegi Amérique fi ne boo xoolee maanaam ndax tey jii conseil de sécurité conseil national de sécurité bu Amérique dajee nañ ak Donald Trump ngir waxtaan xool nan la ñuy def Amérique day bokk ci guerre bi wala du bokk fi ne loolu waxtaane nañ ko ba pare Amérique toujours day bàyyi xel négociation te négociation maanaam ndax américains yi it maanaam daane Iran ba mu jeex ba mu daanu kon réewi arab yi lañ leen daa tiitale duutu fa nekkati maanaam seen sécurité yoral leen ko daanaka duutu am njariñ kon bàyyi fi Iran di leen ko tiitale mel ni gone gu ndaw goo xam ne nii da ngaa ko boo yeexee kat waa jaa ngi ñëw de waaw Amérique ndax démb Donald Trump nee na daa bëgg altine bii di ñëw ñu dajee ak dirigeant ñim yebal ñu dajee ak dirigeant iranien yi waxtaan ngir ñu négocier maanaam li ko Amérique proposé ñu waxtaan ci Iran lànk na ndax négociation di su ko def ci biir guerre
waaw maanaam loolu mooy da ngay wañ sama loxo te loolu bu ko Iran nangoo mooy Israël day bàkku kon fi nekk nii li mën a nekk mooy am réew moo xam ne nii mooy dox ci diggante bi waxtaan ñu wéer ngànnaay yi lu ñuy def ñu doog koo def waaye di guerre ci suuf négociation ci suufu guerre loolu mooy li ma bëgg ngay def par force wala guerre bi continuer guerre négociation balaa mën a am cessez-le-feu day am cessez-le-feu ñu wéer ngànnaay yi ba pare suñ ko wéeree ba pare nag lu ñuy def ñu doog koo def te it Iran mu gën a defaraat défense aérienne gën koo defar ba mu baax benn ñaareel ba mu gën a defar wàllu sécurité ñi nga xam ne ñooy dirigeants yi surtout nag Ayatollah Ali Khamenei yàlla na ko yàlla gën a sàmm nañ gën a defar sécurité am gën koo aar yóbbu ko fu am sécurité ndax fan yii kat li ñuy wax ci moom léeg-léeg ñu koy laaj Israël ndax dañoo bëgg lañ def Cheikh Hassan Nasrallah ñu def ko Ayatollah Ali Khamenei donte moom sax def na déclaration nee na dee moom maanaam jëmmam ji maanaam dundam gi ak lonetam yi weer yim takk ñoo yem képp ci moom maanaam ñi nga xam ne rey nañ leen ci xare bii ñi ci shahid ñooñu deretam gënta seer deret ñi shahid kon deretam ak ñi faatu ñoo yem képp te ne Israël nee na Iran yi du masa bàyyi guerre bii du ko bàyyi feek benn armée benn militaire mi ngi des ca Palestine dana libéré masjidul Aqsa delloowaat ko jullit ñi mu nekk ci suufu kilifteefu jullit ñi te programme nucléaire bii mu nekk amul lu muy ragal ci suufas Iran ragalu ci benn noon boo xam ne nii ma nga jóge bitim réew di leen songu Ayatollah Ali Khamenei loolu la déclaré tey jii waaye Amérique bu Israël naree échec ndax jamono bii ci maanaam mi ngi yebal ay militaire am mi ngi yebal ay bateau de guerre am boo waxee nag mu ne moom day aar ay militaire am waaye xeexut moom bokku ci donte nag Israël bëgg na Amérique bokk ci guerre bi ndax démb canal 14 dafa wax ndax canal 14 ak canal 13 ñi ñuy wax colonie yi Mustawtaniya te nekk ci Cisjordanie ak Quds Sharqiya ña fa dëkk te nekk ay israélien ñooñu ñoo moom canal 14 canal 13 nga xam ne ñoom dañuy gën a jege ñoo gën a jege Benyamin Netanyahu dañoo waxoon ne guerre bi ci boppam bombardement yi Israël yi def Amérique avion américain yi bokk nañ ci bombardement bi loolu nag ak ndëgg sërëx lañ bëggoon tegal Iran ndax bu ko Iran gëmee li muy def mooy day bombarder base militaire yi nekk fële Irak Amérique base militaire yi nekk ca Irak te Amérique moom ko bu ko bombarder Amérique day bokk ci guerre bi waaye Pentagone ministère de défense ak Peso Balance dañ ko daal di weddi ne ñoom bokkuñ ci guerre bi waaye Amérique bokk na ndax nañ bàyyi xel ne Israël ak Amérique benn la ndax ñu ci bëree ci israéliens yi dañoo yor double nationalité lañ yore dañoo nationalité ci Amérique nationalité ci Israël kon ñu bëree ci armée Israël Amérique la ñuy dëkk bu la neexee ñu ñëw bokk ci guerre bi ndax boo leen waxee ñu ne man israélien la ndax double nationalité laa yore
kon militaire Amérique mën naa bokk ci guerre bi mën naa nekk donte nag ñoom ñu ngi koy weddi waaye Amérique bëgg naa bokk ci guerre bi waaye bëgg naa négocier bëgg naa bokk ci guerre bi waaye bëgg naa négocier ndax Amérique it mi ngi xalaat Amérique ñaar lay xalaat mooy guerre bi ci boppam dana gën a jox Iran ñu ko gën a bëgg maanaam réew yi danañ ko dimbale guerre mi ngi mel ni Ukraine mii rek Ukraine mi ngi xeex ak Russie ñaata at lu man ñetti at ñi ngi xeex te xam nga Ukraine bu doon diggante moom Russie dong la Ukraine mbiram jeex na bu yàgg waaye dafa am réew yi ne ci gannaawam di ko jàppale Iran fi ne am na réew yoo xam ne duñ nangu Iran daanu dañ koy taxaw jàppale ko réew mu mel ni Siin réew mu mel ni Russie réew mu mel ni Corée du Nord réew mu mel ni Pakistan ñooñu danañ ko jàppale taxawu ko ndax nañ bàyyi xel ne Russie arme yi mu doon xeexee Ukraine yu ci bëri Iran moo ko doon jox ndax Russie arme yi mu yore xajut ci Ukraine te xam nga xeex ak duma du benn xeex ak duma Russie day duma Ukraine waaye xeexut ak moom da koy duma ndax am na arme yoo xam ne xajut ci Ukraine ndax ñi yor arme yenn arme yi dañ koy denc rek waaye duñ ko utiliser ndax guerre yi da ngay bàyyi xel ne yàgg juboo dana am moo tax doo yàq yenn yàq yi moo tax Ukraine ak Russie doo gis ñu yàq yenn yàq yi ndax daanaka ay bokk lañ ñoo bokk lépp ñoo ko bokk boo ko yóg Israël nga xam ne moom day massacre di rey rek ndax la muy def ca Gaza bande de Gaza di rey ay gone yi ndaw ñoo xam ne dañoo xiif jamono bii amul luñ lekk di xaar luñ lekk nga ñëw fekk ko bombardé leen di yàq ay hôpital di rey aw nit nga xam ne yow maanaam israéliens yi dañoo mel ni duñ ay nit ñoom maanaam nit dunuñ ko dañoo mel ni ay bàyyi ma sax ñoo leen tane ndax am na ci yoo xam ne sax nit waru koo def nit ku nite yaram xel waroo ko def loolu day tekki rek ne maanaam ñoom ku dul ñoom rek ab góoyim nga ci ñoom ku dul ñoom rek da ngaa nekk ab góoyim maanaam doo dara maanaam daal ab bàyyi ma ngoo xam ne nii yàlla dalaa def ngay nit nga nekk nit waaye bàyyi ma nga pour maanaam nga ñu mën a jëflanteeg yow waaye ñoom jàppewuñ la ngay nit lu dul ñoom daal góoyim nga moo tax ñoom niñ mën a rayee nag noonu lañ ragalee dee niñ mën a rayee waaw ray de mën nañ ko lool waaye nag noonu lañ ragalee dee nag dee lañ ragal lool waaw dee lañ ragal lool moo tax bu Iran di bombarder rek bi sànni ay roquetam rek da ngay gis ñoom dañuy yuuxu fu nañu daw jëm fa ndax ragal dee te nag noonu lañ mën a rayee nag waaye dañoo war a xam ne dee moom ni muy méttee ci yow noonu lay méttee ca ka ngay rey noonu ngay méttee ka nga jàngat loolee waaye ñoom duñ ko def ñoom duñ def loolee kon guerre bii nii lan moo ci war Iran ni ma ko waxee woon mooy wàllu renseignement na ko defaraat ba mu baax fexe ba ñi nga xam ne ñooy traître yi mu segg leen génne leen exécuté leen ndax ñooñu ay traître lañ ñi nga xam ne nii ñoom dañuy génne ay secret di ko jox al Mossad service renseignement bu Iran ñooñu képp kuñ ci gis nañ la rey ba ca topp mooy nañ Ayatollah Ali Khamenei nañ ko aar sàmm ko ak dirigeants yi donte moom wax na sax nee na képp ku ñu rey rek am na junni yu la mën a remplacer loolu dëgg la waaye nag rey kilifa daal gënut waaw kon nag nañ leen aar ba ci toppit mu defaraat défense aérienne na nga ko defaraat bu baax waaw ba avion yi nga xam ne dañuy ñëw ñu wàcc leen waaw bépp avion mu ñëw ñu wàcc leen donte nag mi ngi ciy góorgóorlu ndax mi ngi def lu mu man mi ngi fayu mi ngi aar boppam te loolu it nag lu am solo la ba noppi it bu mu nangu négociation ci suufu guerre bu mu ko nangu waaw bu mu nangu négociation ci suufu guerre maanaam di guerre ba noppi di négocier déedéet loolu bu ko defee da cee gën a loru ndax danañ ko proposé loo xam ne du ko nangu te
te bu ko nanguwut guerre bi maanaam day gën a am defet ndax day dañ naan kii sonn na ndax nangu na négocier kon sonn na kon manees naa gën a dal ci kawam manees naa gën a dal ci kawam kon niw ma négociation du am de ndax guerre boo gis mën naa mujj ci négociation waaye nañ def cessez-le-feu ba pare waaw buñ defee cessez-le-feu ba pare nag négociation doog a am waaye di négocier ci suufu guerre loolu baaxut ci Iran kon na def lu mu man waaw ni yàlla naan wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum waaw yàlla ne na ngeen préparé na ngeen leen noon yi na ngeen leen préparé lu ngeen man waaw lu ngeen mën seen kem kattan ci force ak ay fas ndax jamono boobu fas moo am waaye jamono bi ay missile ay bombe nucléaire ay roquette avion de guerre na ngeen leen préparé di ko wut aar sa bopp ba bu ëllëgee kenn du la song kenn du la ñemee song moo tax préparé sa bopp dafa am solo aar sa bopp dafa am solo ba nga xam ne bu ëllëgee da nga aaru ba kenn du la song kenn du la mënal dara ndax yaram moom benn yaram la rek yëpp ay métti pour dóor métti waaw ni ko yàlla waxee rek waaw ni ngeen di yëgee métit ñoom noonu lañ yëgee métit waaye nag da ngeen yaakaar ci yàlla ñoom luñ yaakaaru ci yàlla fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna wa tarjuuna min allahi ma la tarjuun waaw kon nag ku xam loolu nag da ngay am sa fulla ak sa fayda rek benn noon du la yàpp nekk ci lañ war a nekk ba ci topp nag mooy ñun jullit ñi li ñu dal mooy dañoo yéenante wut jàmm te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki lii maanaam du mat lu dul lim bëggal boppam da koy bëggal mbokkam jullitam lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax alquran wax ne walan tarda anka alyahudu wala nasara xata tattabia millatahum yahudi ak nasaraan yi duñ bëgg lu dul da ngeen a topp seen doxalin seen diine seen doxalin da ngeen topp seen bëgg-bëgg yàlla suñu borom di wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu alyahuda wa nasara awliyaa baaduhum awliyaau baad yéen ñi nga xam ne ngeen a gëm yàlla bu leen jël yahud yi ak nasaraan yi def leen ay alliés def leen ay ñoo xam ne ngeen di xaritoo ak ñoom ndax képp koo xamee ni def nga ko rek ci ñoom nga bokk fa innahu minhum kon jullit yàlla suñ borom wax ko ne ko la tajidanna ashadda annaasi adawatan lillazina amanu alyahuda walladina ashraku yàlla ne waat naa ne da nga fekk ñi nga xam ne ñoo gën a tar ak noonoo ci ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla mooy yahut moom ab jullit la gën a bañ boo ko laajoon tey jii loo gën a bañ ci àdduna daan la ab jullit laa gën a bañ ab yahut jullit la gën a bañ yàllaa ko wax kon nag yàlla suñ borom waxaa ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tattaxisoo bitaanatan min dunikum bu leen jël koo xam ne nii moo yor seen conseiller wala moo yor seen renseignement ngeen jox ko keneen ku bokk ci yéen jullit ñi léegi xoolal ba xam jullit ñaa ngi koy def wala déet nga gis réew moo xam ne tey jii réew mu mel ni Maroc tey ne day jàppale Israël réew mel ni Maroc te kat ka fa nekk nee nañ sërif la sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nga xam ne royaume sérifien lañ koy wooyee royaume sérifien léegi moom nee na mi ngi jàppale Israël ndax lan Sahara occidental bi mu bañ a ñàkk te réew occidentaux yi di ko ci jàppale pour Polisario li mu bëgg du ko am bu ko defee moom Sahara occidental des ci Maroc mu bokk ci suufas Maroc ak yenn économie yi mu soxla tax na moom xoolut diine ji mu nekk ak ay mbokki jullitam waaye moom mi ngi xool ne moom kat mi ngi jàppale Israël réewum Maroc parce que loolu ni mu ñaawee waaw ñaaw lii moom la Maroc def ana yeneen réewu golfe bi
réewu golfe bi ñoom ànduñu nga xam ne ñoom ñi ngi waroon a taxaw jàppale Iran jàppale wuñ ko ba sax Sénégal gi sax da ngay gis ñoo xam ne nii ñi nga xam ne ay wahabiya lañ ñenn ci ñoom nga xam ne dañoo exagéré ba jàppe Iran ab noon ba naan nga xam ne ñoom kat xooluñ sax ni kii kat seen bokkam jullit la waaye ña ngi koy xool ne kii ab chia la ña ngi koy xoolee kii ab chia la ñoom loolu lañ koy xoolee ñu waaye xooliwuñ ko seen bokkam jullit te gis nga nit day moytu lépp lu nekk ci téere rek nga gëm loola dañuy moytu loola waaye l'islam da ngay gis ne réewu jullit ñi mooy stratégie yi gën a baax ci àdduna bi foofu lañ dëkke benn madixu Hormuz ñaareel ba mooy baxaru Qaswin baxarul Aswad ak baxaru Marmara baxaru Iji foofu nga xam ne ci wetu Turquie la canal de Suez dëpp da ngay gis ne dëkk yu yëpp da ngay gis ne ba ci xaliju Aman ba ci xaliju Arab muhitul Hindi yëpp da ngay gis ne ba ci diggante frontière Espagne ak Maroc foofu diggante yu yëpp nga xam ne ay buntu la yoo xam ne nii commerce international foofu lay jaare li ci ëpp jullit ñoo ko géré waaye pétrole bii rek jullit ñi buñ teewoon seen pétrole rek liñ bëgg mën a ñoo ko defal waaye ana jullit ñi ana jullit ñi ñi war a taxawu jullit ñi moo tax jullit yàlla dafa wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen ngoy ci buumu yàlla gi te bu leen teqalikoo léegi buumu yàlla googu ñu war a ñu ngoy nag dañoo teqalikoo ku ci nekk nag jàppe sa morom ne yow doo jullit wahabi yi nag ñoo ci rawati ñoom ndax ñoom faaliwuñ ab chrétien lijjantiwuñ ko lijjantiwuñ ab juif lijjantiwuñ ab yéefar waaye seen mbokkam jullit lañuy takk fii rek bidaa ak yu ci lañ nekk ñoom waaw diw yéefar la diw bidaa nangam bidaa xubóori yoon yi ci la ñu nekk di coow rek ci lañ nekk coow guddeeg bëccëg nga xam ne tey jii réew jullit ñëpp la jaadu woon moo ñu nekk ci gannaaw Iran jàppale ko taxawu ko soutenir ko loolu moo ci jaadu réew jullit ñëpp ne ci gannaaw Iran comme ni Israël occidentaux yi nekk ci gannaawam di ko taxawu ana réew yi jullit ñi waroon ne ci gannaaw Iran di ko jàppale te nag Iran mooy benn réew boo xam ne mooy résister mooy résister lànk moom dong la réew yi ci des yëpp jébbalu nañ waaw surtout réewu golfe bi ak Égypte ñoom ñëpp jébbal nañ seen bopp occidentaux yi waaye Iran mooy réew mi nga xam ne moom dafa taxaw ne damay taxaw bañ lànk nga xam ne jullit ñi réew jullit ñi waroon taxaw ci gannaawam taxaw ko tey jii da ngay gis koo xam ne ab jullit la jàppee Iran ab noonu l'islam ngir lan man kat damaa nekk ab chia Iran dafa nekk ab chia kenn nekk ab sunni nga xam ne ab politique la boo xam ne nii diggante Arabie Saoudite ak Iran ab politique bu dox seen diggante nga xam ne ñoom dañuy xëccoo Moyen-Orient bi tax na Arabie Saoudite moom di diaboliser ci affaire chia ak sunna nga xam ne Israël sax loolu moo gënal diggante chia ak sunna moo tax fii nii mooy li ma waxoon léegi rek occidentaux yi bëgguñ Iran daanu yi ndax chia ak sunna dafa arrangé tubaab yi da leen a arrangé waaw kii ab chia la kii ab sunni la bu ko defee ñaan la yow ab rawaafit waaw ab raafida nga yow da ngaa bañ saxaaba yi sunni yi mooy naan da ngaa bañ saxaaba yi ñee naan da ngaa bañ waa kër yent bi ki am na waa si ba kii ko wooyee ab raafida nga xam ne yu ñàkk fayda yooyu amul benn njariñ l'islam li am solo mooy gannaaw dafa am ay delluwaay ku ci nekk delluwaay ya nga nekk nañ la ko bàyyi dañ jàppe suñu bopp ñun ay jullit comme les frères musulmans niñ koy doxee te fi ne les frères musulmans saoudiens yi dañ leen a contre Hamas gii dañ koo contre Hezbollah contre Iran léegi l'islam kañ lay dem l'islam kañ lay dem
ndax dañoo teqali ko mooy gaynde gi nga xam ne daal di fekk ñetti nag yi rek mu naxtaan leen di leen lekk benn par benn bañ jeex noonu la occidentaux yi di def jullit ñi réewu jullit ñi tey ji buñ paree ci Iran demaat ci keneen buñ paree ci keneen demaat ci keneen léegi kañ la ñuy taxaw réewu jullit ñi kañ la ñuy mën a dem ana l'islam bi leen boole woon ana l'islam am dañuy jàng alquran rek di ko jàng rek di jooyaka alquran di koy jëfee waaye jàng ko nii rek naar yi ñoo fi dàq jàng alquran buñ jàngee di jooy lu ñu dugg ca ana ki ñu wax al-mu'tasim billah nga xam ne doomi Haroun Rachid la al-mu'tasim billah benn jigéen bu nekk ca Amouria ca Turquie tey jii moom ma nga Bagdad wala Samira fi ñuy wax Suramanra nekk foofu ca Irak benn jigéen boo xam ne nii bisante yi dañ ko jàpp muy yuuxu naan waa Mu'tasima keroog bañ ko waxee ci palais bi ne ko am na jigéen gu lay woo daf na ñokket jóg daan na ko labayka yaa uxtaa maa ngi lay wuyu yow sama sœur yow sama rakk maa ngi lay wuyu daal di takk xare dem ba àgg xeex ak bisante yi ba libéré ko daal di ubbi Amouria al-Mu'tasim def na ko al-Mu'tasim billah benn jigéen boo xam ne jullit la jaral ko mu takk xare dem xeex ba génnewaat ko ba libéré ko baayam Haroun Rachid keroog bi ko Nick Four bindee leetar ne ko Roni mii nga xam ne nii moom laa remplacé daa fay impôt jigéen la daa néew doole ragal ndax léegi damaa bëgg impôt yam la doon fay yëpp nga dajalewaat ko delloo ma ko ba noppi au contraire nga di ma fay impôt leetar bi mu ñëwee ci moom Haroun Rachid dafa mer ba jëlul beneen kayit dafa wëlbati kayit boobu daal bind beneen leetar mooy sa leetar bi accès ci man yow doomi maanaam sama leetar bi mi ngi jóge ci Haroun Rachid jëm ci xajab perse yi xajab rome yi waaw ila Nick Four kalbir Rum xajab rome yi waaw daan ne ko li nga bind accès ci man yow doomi yéefar bi li ma lay tontu nag looy gis la waaye du looy dégg takk xare xeex ak moom ba mu jéggalu ko nangoo joxe impôt ana Salahuddin al-Ayyubi ana Albu Arsalan mi doon jàmmarloo ak Croissant ana Ruknuddin Bebers mi jàkkaaroon ak Mongolie Ruknuddin Bebers ak Sayfuddin Quds ci Ayni Jaalout nga xam ne ñoo freiné Mongolie yi nga xam ne ni ñoo jóge fële ca Mongolia daane dawlatul Abbasiya xulaako waaye biñ xeexee ba nangu Saam ne dañuy nangu Égypte Sayfuddin Quds ak Ruknuddin Bebers te ñu kat ay ñuñ moomoon leen ay mamalik la ñoo ñeex mamalik ñoom ñoo jàmmaarloo ak Mongolie daane leen ana Salahuddin al-Ayyubi mi nga xam ne nii moo libéré woon Jérusalem Quds nangu ko ci croisade yi ana ñooñu keroog bi nga xamee ne première guerre mondiale bi jeex na général bu français bi ñëw ci barabu Salahuddin al-Ayyubi ne ko Salahuddin ca xareb Xitiin suñuy maam ñëwoon nañ fa nga génne leen waaye tey sët yi dikk nañ te kenn du leen génne ana sëti Salahuddin al-Ayyubi anañu ana sët ya ana sëti Salahuddin al-Ayyubi anañu ana sëti Xaalid ibn Walid anañu ana sëti Umar ibn al-Khattab anañu ana jullit ñi ana jullit ñi anañu lii rek lañ fi nekkee lii rek sa mbokkam jullit nga ne noonu lislaam la sa mbokkam jullit nga ne noonab lislaam la te da nga dégg Sëriñ Tuubaa di wax ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah képp koy wax gémmiñam di wax laa ilaha illa bu leen ko def noonu képp ko gémmiñam di wax laa ilaha illa allah bu leen ko def noonu nga ñëw fekk sa mbokkam jullit moo xam ne ni bu julli jotee day julli day woor day natt asaka day dem màkk day jaamu yàlla nga ne lan bokk leen principe loo xam ne politique dong la politique kese léegi nag nga bëgg cee takk fiir nit nga xam ne Ibnu Taymiya ko njëkk a def di takk fiir nit ñi rek
ibnu Taymiya takfir rek. Muhammad ibnu Abdul Wahab doon na ko ci moom nga xam ne wahabi yi foo leen fekk ña ngay takfir nit ñi te jéemuñ dara nag dóoruñ fay wuñ xanaa da def lu leen neex di organiser ay concert yoo xam ne dañuy fa kaaba gi jëmmal ko sol loo xam ne ni lu raflewu di fecc di ko wër. ana wahabi yi loolu duñ ca wax duñ wax ca loolee maam daal lu Arabie Saoudite def rek baax na li muy waaj a def baax na li muy bëgg a def baax na te ba ñuy def loola ña ngay rey seen bokki Gaza waa Palestine ñu ngi leen di rey guddeeg bëccëg. ana jullit ñi ñiy rey waa ñi ngi rey waa Gaza bande de Gaza xitaawu Gaza ñu ngi leen di rey ana Égypte mi nga xam ne moo tëj bunt bi Maabar Rafa dund bi war a dem ba léegi amuñ ko nga xam ne saa buñ xëyee di wut luñ lekk luñ naan ñi leen di rey saa buñ xëyee ñi ngi wut lu ñu lekk ak lu ñu naan israélien di leen rey. ana jullit ñi waa jullit ana ñi daa ñaan Sudaysi ma daa ñaan yàlla juif yi léegi defatu ko. Sudaysi foo ma saa julli nga dégg maan allahumma ahlikil yahuda allahumma dammiril yahuda léegi de defatu ko léegi ñaanatul yàlla juif yi ngir lan Arabie Saoudite daa neexoo Israël kon nag ana ñaan nga kon mën mbir bi politique dong la nañ bàyyi xel politique gu diine ji ñuy politique di ko yàq di takfiir say mbokki jullit di ko yéene ak dee bi Cheikh Hassan Nasrallah faatoo biñ ko reyee am na ñoo xam ne nii saoudien yoo xam ne dañ doon feetu kontaan di rey di dagg seeni gato di lekk di ree kontaan ci rey gi ñu rey Cheikh Hassan Nasrallah te muy jullit comme yow moo tax jullit ñi néew doole jullit ñi li leen néewal doole mooy ana Turki ana Rajab Tayyip Erdogan ana Erdogan tey ana Erdogan ñu ngi bokk ci OTAN dóor fa yiwut te Turki dafa am solo ci lislaam ndax Turki ñoo nekkoon empire ottoman am solo ci lislaam taxawee place boo xam ne place bu stratégie la ndax ñoom ñoo nekk ci diggante Moyen-Orient ak Europe waaye ana Rajab Tayyip Erdogan moomu ana moom nga xam ne li nit ñi gën a jàpp mooy kuy défendre l'islam la waaw keeru Iran bii waaw léegi Turquie day neutre noppi day neutre noppi ana jullit ñi kon jullit ñi li ñu néewal doole mooy dañoo bëggante wut ku nekk yaa ngi yéene sa moroom dee lii moo ñu néewal doole ñoom nag occidentaux yi ànd nañ nekk benn depuis guerre mondiale bi mu jeexee deuxième guerre mondiale lañ xam ne xeex amul njariñ ñoom ñaari booloo nekk benn dal ci kaw nit ñi nag léegi nag jullit ñoom ñu ngi teqale ko ak xoolal jullit ñi ñaata réewi jullit moo am ci àdduna bi ñuy seetaan ñuy rey seen mbokki jullit nga tëdd di nelaw di def say concert di organiser say football di def say caaxaan yi guddeeg bëccëg lu ne nga nekk ca di caaxaan guddeeg bëccëg say mbokki jullit ñi leen di rey ngay seetaan ne man jullit laa ndax lan bokkuñ idéologie lan mooy idéologie man wahabiya la kee les frères musulmans la man wahabiya la kee les frères musulmans la kee moom dafa nekk ab siya man ab wahabiya la comme Arabie Saoudite jubuwuma ak les frères musulmans ànduma ak ñoom Arabie Saoudite ne man wahabiya la ànduma ak ab siya est-ce que boo demee ci occidentaux yi pourtant christianisme bari ay pàcc da nga dégg ñu wax ci coow doon nañ ci coow bu njëkk ba muy doog a tàmbali waaye dañoo dem ba xam ne amul njariñ dem ba mu yàgg xam ne amul njariñ xam ne lii amul njariñ ñu ba ko nga xam ne coowaay gi amul njariñ ñu ba ko waaye tey ji boo demee ci biir christianisme am na catholique am na orthodoxe am na protestant biir protestant rek ay xaaj yu bëree la
teewul ñoom dañoo booloo nekk benn waaye lislaam ngay gis ñaan kii ab siyaa la man ab wahabiya la kii ab mutasawifoon la maanaam ku ci nekk wahabiya nag moo ci gën a doy waar moom ku ci nekk maanaam yaa ngi jàpp nit ñi rek jàpp leen ay yéefar jàpp leen ay nit yi bidaa loolu mooy lan coono yooyu jullit ñi lii moo leen tardeel maanaam ñun dañoo waroon a ut suñuy ngànnaay taxaw dëgër li yàlla naan wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare Badar ñaata la woon ñetti téeméer fukk ak ñett mu jàmmaarlu junni nit pas-pas ba mu am ca la leen gañee waaye teqalikoo ku ne jàpp sa morom ab noonu nga xam ne boo sañoon tey jii sa mbokkam jullit day dee ana yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ab jullit balaa ngëm yàllaaw mat li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkam jullitam ana loola toppuñ loola buñ xëyee nag di jàng alquran di jooy rek te alquran yi jàng jëfewuñ ci dara lañ ci jëfewut yàlla ayi wax ci alquran yëpp di digle julli ñi nekk benn yooyu yëpp jëfewuñ ci dara ku ne yaa ngi yéene sa morom musiba dal ko julli ñi nañ booloo nekk benn nekk wenn say mooy tax ñi mën a am doole wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéene ji de xam naa bëri na xam nga lii day tekki ne maanaam Iran jullit ñi yéenal nañ ko mu am nga bombe atomique bokkut ak nucléaire boo xam ne am nga nucléaire réew yu bari mën nañ ko am maanaam nucléaire ci wàllu énergie Iran boobu mën nañ ko may maanaam réewi occidentaux yi comme Amérique ak Israël yooyu lu koy garaawut mën nañ ko bàyyil maanaam centrale nucléaire yi wala installation nucléaire mu nekk nucléaire boo xam ne nii ci wàllu mbay lay jëm maanaam énergie nga xam ne wàllu mbay ak wàllu courant beeg yi mel noonu loolu kay waaye li ñuy bañ mooy nucléaire boo xam ne nii da nga koy yokk ba àgg 100% nga xam ne nga am bombe atomique bi boobu la ñuy bañal Iran boobu kay bu ko amoon du ko nëbb xalaatu ko sax da koy feeñal ñëpp gis ko mu essayé ko ñëpp gis ko soo Corée du Nord day essayé ay bombe atomique am da koy essayé di waaw xam naa sëñ bi li muy wax ni waaw mooy bombe yi bokkut ak nucléaire bokkut ak bombe atomique bi ñuy wax de boobu Saddam Hussein doon na ko utiliser na ko ci iranien utiliser na ko ci fale mooy Kurdistan yu utiliser na ko loolu sax moo gënoon tax ñu embargo ko boobu bokkut ak bombe atomique bokkuñ Iran nag bombe atomique la soxla yow bi ngay wax mooy bi Saddam Hussein utilisé woon mooy li ñuy wax damar saamil li koy wax nga xam ne moom bu garaaw la maanaam saaru kii la boo xam ne moom ko wonoo yi rek mën ngaa kii bokkut ak bombe atomique kay moom baaxul moom mooy bi Amérique dooroon fale ca Nagasaki ak Hiroshima loolu la Iran di wut loolu kay boo ko wutee moom mooy boo ko amee mooy raw nga waaye centrale nucléaire yi mu am nii moom ci wàllu énergie yooyu moom loolu koy bañaluñ ko xam nga juif yi nag moom bu dee ci wàllu diine moom bariwuñ noona comme boo ko comparé ak l'islam wala nga comparé ko ak christianisme waaye nag seen néewaay googu nag fi daanaka mën nga nañoo dominer àdduna bi nekk nii seen néewaay googu nga gis noonu mën nga nañoo dominer àdduna bi ndax àdduna bi ci wàllu fànn yu bëree bëri dañ ci am doole ci wàllu banque yeeg wàllu média wàllu pharmaceutique yi wàllu armement yi wàllu yu bëree bëri daanaka mën nga ne sax appareil état yu mag yi appareil yëpp daanaka seen loxo la tege moo tax réew yi lu Israël bëgg moom la ñuy def seen néewaay googu nag noonu lañ amee doole ci àdduna bi léegi dañuy wax ne 17 millions wala 15 millions diggante yooyu moom mooy limab juif yi am ci àdduna bi léegi nag Israël nag 7 millions moo fa am ci ay juif Israël 7 millions juif ñoo fa am waaw Amérique am na 6 millions juif 6 millions yee lañ fay néew man nga ne daanaka appareil état bu Amérique ñoo ko téye waaw
seen néewaay googu de noonu lañ amee doole ci àdduna bi de waaw lañ amee doole ci àdduna bi daanaka day àdduna bi daanaka seen bëgg-bëgg daanaka moom la occidentaux yi di topp waaw waa xam nga juif nag li tax bariwut dañ du jaxasoo ak yeneen xeet yi jaxasoo ñoom li ci ëpp daanaka dañuy yem seen biir duñ nangoo takkante ak ñeneen ñi loolu nag bokk na ci li nga xam ne moo leen gën a néewal doole maanaam ci wàllu lim ci wàllub lim waaye li ci ëpp nag ñu ngi mooy yahud askinaz waaye ñu koy wax askinaz yi moo xam ne yahud nag daa orthodoxe yeeg sifardiyim ak xoraydim ak yahud falasa yeeg waaye askinaz nag moo ci ëpp moom askinaz moo ci ëpp mooy yahud yi nekkoon ci Europe waaye ñoo gàddaay ñëw Palestine comme ñoom Benyamin Netanyahu yëpp ay askinaz lañ askinaz yi dañoo am doole ci Israël daanaka appareil état bi ñoo ko téye lépp état bi ñoo ko téye ñooy nekk premier ministre yi ñooy daanaka armée bi ñoo fa nekk loolu la yow daa bari ay pàcc moom it waaye askinaz nag moo ci ëpp moom askinaz yi